que ceux qui nous ont vendu une certaine compétence pendant 10 ans, ils avaient effectivement des limites partout pour sa pertinence, surtout sur des questions économiques. Monsieur Pamadou, vous avez le micro. Merci beaucoup. Nous allons terminer avec le président du parti Gëm Sa Bopp, président Bougane Gueye Dany, pour en tout cas qu'on puisse terminer en beauté. Merci beaucoup. maa ngi leen di nuyu di leen remercier ci seen présence di jël nuyu bi di ko teg ci loxo suñu tonton suñu mag suñu nijaay monsieur le ministre Babacar Gueye di ko tegee ci loxo président Bougane day mel ni teg na ko ci loxo ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp di leeral ne ñun ñëw nañ fi assumer suñu position ndax la nga xam ne mooy xew Diamniadio ñun considéré wuñ ko comme dialogue monologue lañ ko considéré conclusion yoo fay jógee ça ne nous engage pas su fekkee ne ay décision lañ fa jógee nekk ay décision yoo xam ne assemblée la jëm suñu député yi nañ ko contre su fekkee ne ay référendum la dinañ ko voté contre su fekkee ay décision règle yoo xam ne règlement moo koy jël muy décret wala arrêté dinañ ko xeex dinañ woon Sénégal ne d'accord aussi di wax ne alliance pour la république parti président Macky Sall ay mag nekk ci ay xale nekk ci ay ndaw nekk ci parti boobu d'accordul ak dialogue bi boycotté na dialogue bi ñëw ci dialogue bi ña fa dem seen bopp la ñu représenté mais représenté wuñu APR gis naa ñuy langaamu ci image yi dina wane télé pour jéem a na Sénégalais yi ne APR présent na APR bu baax bi APR qui est debout APR bu diñ bi APR bi ànd ak askan bi APR boobu àndul ak dialogue te du dialogué te ña dem foofu ñu ngi leen di wax ne am nañu liberté dem mais bu ñu yóbbu pour APR ndax APR yónniwu leen ay ñu si bëri ay mag lañu nangul nañ leen seen pension de retraite politique su leen neexee mu nañ ko jëli foofu waaye l'APR du Macky Sall est debout elle est là avec la force bi nga xam ne moom mooy centraliser toute l'opposition aujourd'hui loolu bëggoon nañ ko préciser pour que mu leer ñi fi nekk nag liggéeyuñu amuñu xam-xam amuñu programme amuñu vision amuñu solution te incha allah duñu am résultat parce que xam nañ ne amuñu xam-xam te liggéey ci liggéey baax dialogue bi premier ministre moo ko wax ça doit être un dialogue économique ñoom dañoo tëlee ñun invité nañ leen dañu ñëw waxtaan ak ñoom ci wàllu économie ñu wan leen jàngal leen xamal leen li nga xam ne moom lañu war a liggéey Sénégal pour Sénégal jëm kanam li ci am solo dañu ko wax tey mooy aujourd'hui où on parle à l'heure où on parle lu ñu gis ci nguur gi mooy manque de transparence dans la gestion des finances publiques rapport d'exécution budgétaire bu dernier trimestre bu 2024 gisuñu ko 6 mois après fin exercice bi Sénégalais yi ñu koy réclamer mais lan moo tax mënuñu ko publier dafa am lu ci lëndamam déet waaye dama ne rapport premier trimestre 2025 boobu léegi publié wuñ ko ñàkk def lu leer mënul weesu loolu ñu ngi leen di réclamer ñun peuple Sénégal pour ñu publier le rapport et on les défie de publier le rapport parce que am na lu ñuy lëbu foofu waaye nag bu ñu yem ci rapport boobu Sénégalais yi est-ce que xam ngeen ne le bulletin mensuel des statistiques de la dette publique maanaam kii boo xam ne chaque année dañ koy publier par trimestre ñoom depuis mois de juin publié wuñ ko publié wuñu dette bi ñuy leb nii nga xam ne chaque jour ñu leb est-ce que xam ngeen ne depuis mois de juin ñu ngi nëbb statistiques yi di ko nëbb Sénégalais yi te loolu jubali weesu loolu ñu ngi réclamer à ce que ñu publier ko parce que dañoo bëgg lu leer jubal ñu commencer par publier les rapports ñun mosuñu tardé ci publier ay rapports loolu bëgg naa ko wax nit ñi xam ko démb nag dégg naa seen premier ministre bi mu ne waaw léegi ñoom am nañu ay xam-xam yu ñuy doxalee Sénégal sans le Fonds monétaire international loolu su ko waxee nekkul lu am maa ngi leen di défier seen budget bii nga xam ne moom la ñu génn muy 2024 l'extérieur jox na leen 1178 milliards da taxaw ne waaw non ñun léegi lu ñuy doxalee Sénégal boobu léegi suñu alalu bopp la suñu xam-xamu bopp la loolu amul te maa ngi leen di défier su fekkee ne li ma wax amul leen mais c'est une division de force nouvelle ils n'ont qu'à nous appeler c'est faux ils continuent à vivre de la perfusion de l'extérieur dans le budget 2024 1178 milliards ñoo jógee l'extérieur ñëw fii Sénégal te loolu ñu bëgg ñu wax ñu si rapport d'exécution bi lu ñu ko doxalee Sénégal yëpp dañ ko xam et je le défie 1178 milliards jógee na extérieur dugg Sénégal fii tey ñu naan mooy FMI musul jàpp Sénégal sous perfusion ñoom ñoo xamul maa ngi leen di yëgal di leen xamal ne président Macky Sall xanaa bu Covid bi ñëwee la dugal ci programme boo xam ne programme avec décaissement la mais daanaka de 2012 à 2019 programme bi nga xam ne Sénégal moom la amoon mooy programme ISPE instrument de soutien à la politique économique c'est un programme sans décaissement dara FMI musuñu ko jox waaye ñoom su fekkee dañoo gis ne
mun nañu dem sans FMI mais ils n'ont qu'à demander au FMI mu andi programme bu bees programme boo xam ne amul décaissement loolu ñu ngi leen koy wax ñàkk xam-xam weesu loolu. beneen bi dinaa leen wax mbiru dette bi seen programme ci endettement baaxul chaque jour ngeen dégg leen weer bu jot ñu dem ci marché bi parce que démb la ngeen leen fi dégg ñu wax leen nañu 150 milliards ñu ne sénégalais yee ko cotisé ban sénégalais moo cotisé est-ce que yéen fii gis ngeen kenn ku xam koo xam ne cotisé na ci xaalis boobu wax leen rek su amee kenn cotisé wul waaye lu gën a garaaw nag mooy barki démb nag dañoo andi 193 milliards yu bees 193 milliards ci 7,7%. waaye bii lan moo tax communiqué wuñ ci bële passé dañoo waxoon ne ay sénégalais ñoo cotisé waaye ren est-ce que xam ngeen bii ñoo cotisé dama ne su ñu demee ba Sénégal Côte d'Ivoire di ko lebal 60% de ce montant exactement 1118 milliards sur les 196 milliards je l'ai défié je le dis publiquement 118 milliards des 196 milliards là ont été prêtés par des Ivoiriens Sénégal loolu gàcce la suñu demee ba Côte d'Ivoire du ñu lebal xaalis voilà le régime de Ousmane Sonko un régime qui est sous perfusion de la Côte d'Ivoire à travers la dernière tête de 196 milliards yi nga xam ne def nañ ko loolu dañ ko war a xam Sénégalais yi xam ko c'est ça la vérité loolu moo nekk dëgg Sénégalais yi ko xam ak Mali pour 2 milliards Mali bii sax ndeysaan joxe nañ léegi ñaata Sénégalais ñoo joxe Sénégalais yi mënuñu joxe parce que dañoo sonn dañoo xiif dañoo mar dëgg bi doxul ñu joxe loolu moo nekk la vérité ils n'ont qu'à le dire et je les défie de le dire si je dis là ce que je dis là n'est pas vrai loolu c'est la réalité c'est la vérité voilà le Sénégal de Pastef voilà le Sénégal de ce duo bi nga xam ne doxaluñu Sénégal te loolu Sénégal xiif na Sénégal ba balaa maa dee ñaan waaw on a fait des économies sur les dépenses de fonctionnement mais da nga def économie su fekkee da nga war a fay bourse de sécurité familiale yi nga xam ne amel nga leen presque 100 milliards fayal leen ko mais loolu soo ko dugaloon sa budget mais tu vas dépasser plafond bi nga xam ne moom lañu amoon rek mais soo ñëwee taxaw war a fayoo sakkalal xaalis bi jalgati toroxal askan wi war leen fay seen bourse de sécurité familiale fayal leen ko amel leen 100 milliards wëlbatiku naan waaw non man sax j'ai fait une économie de 78 milliards par rapport à l'année dernière à la même période on avait payé les bourses de sécurité familiale ils n'ont qu'à les payer s'ils le payent automatiquement le montant là bu ñuy wax naan moom la ñu am nañ ko sur comment rationaliser les ressources de l'État ñun nekk nañu ministre bu duñ fa jógee musuñu am damay wax bu leer musuñu am oto yu bees daanaka ñun musuñu loger ci ay kër suñuy ndox ak suñuy courant dañ ko doon fay balaa maa dee ñu naan waaye gouvernement bi amul kenn ku ñu loger loolu président Macky Sall moo fi andi yàgg na man j'ai été ministre et je n'ai jamais logé dans une maison de fonction j'ai toujours payé le carburant j'ai toujours payé ndox j'ai toujours payé courant loolu moo nekk la vérité bu ñu gëm loolu amu fi loolu moo fi am yàgg na fi am te loolu président Macky Sall moom moo ko def donc tey suñu jëlee ay nit di leen dugal ci ay këru état ñoom ñoo ko commencé loolu jeexoon na fi bu yàgg et loolu c'est la vision du président Macky Sall et une vision claire te noonu la defoon aussi ci oto yi foofu laay terminer oto yi lu tax président Macky Sall jëloon 700 000 francs ne da ko def indemnité au lieu muy jël oto di ko jox ku nekk parce que il avait une vision claire parce que nit soo ko joxee oto da nga entretenir oto bi ils n'ont qu'à nous dire parce que le vrai montant des voitures monsieur le président monsieur le ministre honorable le vrai montant de ce scandale là qui se prépare à l'Assemblée nationale pour ñu xam ko su ñu nee 8 milliards la oto yi di jar nañ ñu wax aussi ñaata la entretien oto yi di jar pendant 5 ans nañu wax aussi ñaata la carburant bu ñu jox député yi di jar pendant 5 ans soo ko cumulé ndax soo ko comparé ak 700 000 francs yi nga xam ne président Macky Sall moom la jox askan bi voilà les vrais montants il faut faire les calculs pour voir que ñun on était prêts pour faire la rationalisation ñoom bamboula yàq gabegie incompétence lañ fi nekkee loolu il faut que les Sénégalais le sachent donc ñun après on reste debout on assume ce que nous avons fait dans ce pays nous n'avons pas honte de dire que nous sommes avec le président Macky Sall parce que lépp lu baax ci Sénégal président Macky Sall moo ko def ba tey jii fii ñuy dialogué tey jii président Macky Sall moo ko def su président Macky Sall dafa loolu lële tey ñu ngi wër ay kii par place ak ay Sorano ak ay yeneen naan foofu la ñuy dialogué tey su fekkee dañoo dem di dialogué dafa c'est grâce aux actions du président Macky Sall donc on est digne pour le dire beneen bi nag foofu laay terminer Sénégalais yi nee nañ ñun suñu régime dafa bëri ay sàcc suñu régime dafa bëri ay ñu doon yàq réew mi suñu régime mais dama ne suñu régime lu ñàkk am na si ndax yàlla rek moo xam ku def xaw ma ku def mais la meilleure manière de savoir ceux qui éventuellement ont volé et ceux qui assument le fait qu'ils n'ont pas volé c'est de voir les postures aujourd'hui ñun dañuy jàpp ne képp ku ñemewul taxaw képp ku ñemewul jàkkaarloo ak Pastef képp ku ñemewul jël micro wax xalaatam am na looy reprocher sa bopp te ñun ñi nga xam ne on se reproche on est là derrière notre position et on assume notre position et notre position
donc ñi nga xam ne ñoo leen fële dama naan mbaadu ñëfa dem vous n'avez qu'à nous dire lan ngeen defoon yéen ndax képp koo xam ne il n'a rien à se reprocher, il n'a rien à voir avec ces gars-là, il n'a rien à voir avec Pastef, il n'a rien à voir avec ce nouveau gouvernement. loolu bëgg nañ ko wax pour mu clair. ñu ngi def nag une pensée à tous les détenus politiques pour na ngeen leen sànq jaay doole nappaate bëgg xuxalaate ak xoxalaate moo leen teg foofu ñu ngi am suñu soutien ñu ngi leen di nuyu nag di leen gërëm di leen sant voilà le message, je vous remercie.